OS multiservice bienvenue chez Ousmane maa la ko wax bërëbu xale yi jigéen ñaa ngi des produits de séduction chez OS multiservice ay secret de femme li ko tàmbalee ci cuuraay moo xam muy made in Sénégal cuuraay yu bàyyee ko Koweït wala boo ko Émirats arabes mbokk yi OS multiservice yemuñu rek ci jaayum cuuraay waaye itam dañuy jaay ay parfums des parfums de classe ay parfums de marque Ouris OS multiservice ña nga ca Médina ca rue 25 angle 22 daw leen ca gaaw wala ngeen jokkoo ak Ousmane ci 77 396 19 99 appelez le 76 342 19 99. Aju Mbaye lenn rek laa bëgg laajte nga jël sama tur jox ko sëriñ bi ba léegi amul benn waxtu boo xamante ni tëdd naa gëm sama bët di nelaw mu nekk lu ma jaaxal trop wax dëgg yàlla. Souleymane maa ngi lay jéggalu bu baax ci sa tur bii ma jël joxe ko waaye su ma joxewul woon sa tur bii li ma bëgg duma ko am ci Anna Mbaye may toog ndax kon duñu ànd génn ba sëriñ bi mën a def li mu bëgg a def maa ngi ciy jéggalu nag bu baax a baax a baax. jéggal nañ la waaye xam nga tamit mooy li ma doon wax ci sëriñ yi rek man lépp loo xamante ni yor naa ko ak lépp loo xam mënoon naa ko def ci sëriñ def naa ko fi may liggéey nii dan may topp ba weer bu ne dan may dagg te lépp ci sëriñ laa ko def ngir na fi mbay feeñ te mooy li ma la waxoon ci premier jour bi rek mooy dina ñun suñu xaalis bi dem na suñu rakk dem na gisuñu dara nga indi ñu kii tamit ñu amoon ci yaakaar trop boobu ba léegi gisaguñu benn résultat waaye sëriñ bi ñun bi nga wisee ba léegi ñu ngi nii toog bi nga wisee ba léegi ñu ngi nii toog kër gi moom man ñemam bi sax nelaw ndax mënoo bokk ku mel ni yow kër gi di wis kër gi ñun ñu toog léegi nag ñuy def layaa ndigil ma ne wax nga dégg gannaaw def nañu lu ñuy def ba noppi leen rek laa leen bugg a xamal mooy mënuma leen a garantir ne benn jour bi Nafi Mbaye dina ñëw. li laa waxoon bu ñu ni lépp ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. sëriñ ñun dem yëpp loolu la ñuy wax. Souleymane mbir boo ci sooboo doo yàkkamti de. am na loo xam ne boo ci sooboo doo yàkkamti. leen de xam naa ko balaa may génn kër gi di dugg ci orel bi barke Fapes Nafi Mbaye dina ma fekk ci kër gi. sama yaay. wuy sama yaay ñëw na wuy. waaw akbar. a jega ngee rek mu seet. waaw akbar. alhamdulilah. li ma bëggoon yëpp yàlla. a jega ngee rek mu seet. Nafi Mbaye foo nekkoon. Souleymane maa ngi ci jàmm. maa ngi sant. ah amoon naa la de. Nafi Mbaye foo nekkoon. xaw ma ko. ah. xaw ma ko. Nafi Mbaye. son nga de. Nafi bi ngay dem xamoon nga fi nga jëm. may dem. dama doon liggéey. danga doon liggéey. liggéey fan. suñu entreprise laa doon dem. Nafi yaa ngi woon ci biir gànnaar bet gànnaaru réew mi fa nga akije yaa nga tasanteeg benn jigéen ju gàtt ju ñuul moo la fol. yàlla nga baal ma foofu la ñun suñu yaay lu mu liggéey ci biir kër gi lu mu liggéey ci biir kër gi kii rafetoon naa njort rafet njort boo xam ne fu mu mën a dem day métti rek waaye dina am fu mu nekk. ndigloo bim la fàttee it daf laa def comme doom jum sukk jóor sant leen yàlla
sa liggéeyu ndey moo la fekk foofu waaye na fi bés bi nga fiy jóge yaa ngi añee ceebu jën bu weex kan moo toggoon ceeb jooju ceebu jën fii kii rek moo fi togg. Ana moo ko togg. jëm ji ndigloo liñ ko def jëm ji moo ko def ah. waaw non 300 000 yi ma la jox mbaa doy na. yow caat loo ma jox doy na ah kon alhamdulilah. macha allah. tey de moom xëyuma damaa bëgg a gont sama xel daa nekk ci ceeb bu weex soxna laa bëgg daal mu toggal ma ceeb bu weex ma añ ba pare soog a gont liggéey. lan yow caat mii ah déedéet loolu man maa koy def ceeb bu mel nan nga bëgg bu am la nag la. mu bëgg ci am suul ma añ ba pare soog a gont. loolu man mii sama gii nii maay ñëw dugg ci waañ toggal la ceeb bu weex bu ni muut am bëgg am suul am kaani bu mokk bu ñu dëbb am soosu kaani bu tooy ak limon. loolu dama koy añ jógal gaaw jógal. yow na sa xol seet frigo bi am na yaax am na coof. boo ci bëgg. téema na bàyyi ma mixé leen. ah mixé leen ceeb bi gën a ay waay caatoo caat waay. ndeysaan sama grande sœur ak a baax. yéen a ngi fàttaliku bi ma fi ñëwee nee naa leen bugguma tas mbokk fi ma toog suñu ñeenti bet daje la ma jinne yi xamal ne moom mii moo ko naawtal. loolu musuma bet. yow ana mbay yow yaa bon ana mbay yow yaa bon yaa bokk bon yow kii xaru tabaski sax da koy jënd sa jëkkër say doom moom moo leen yore nga daan sol lan la def lan la def wax ana mbay ki lan la def lan la def yaa bon yow yaa bokk bon yow. ay wax leen moo tudd de Souleymane sama tur bu ko tudd moo tudd sama tur la yow yaa bon lenn bëgg naa la yëgal kër gi na nga ko génn lépp loo fi am na nga ko jël nga génn ci biti boo ko defal dama lay rey. Souleymane aji man bu ma tudd ay sëriñ bu ma tudd ay man sëriñ bu nga fi ah maa ngi jàmm. Souleymane jigéen du bon di nga doon amoon nga ni bis bi yow di nga ko am yow leen xamal naa leen loolu nag dara walaru ko lu dul mu naawtal ko ngir mën a toog ci alal bi ana yàlla xanaa xamoo leen ne yàlla mooy buur bu mag. sëriñ bi ba ñaan la leen kii xam nga lan laa ci bëgg nga rayal ma ko mu dee ndax kii mérité wul dox ci kaw suuf. tey yàlla musuma xam ne bokk ndey ak baay tëdd nelaw ci néeg rek la Nafi musuma xam ne bokk ak néeg ndey ak baay fanaan ci néeg la rek bu ne ku ne bu xëyee dem sa yoon yow yaa bon. Ana li ma lay jox nga def ko comme ni mu la ko waxee no biiru maami ni badira noon gis nga lii nga xool plan li mu bëgg plan moom uri de aduru ma ko mbaɗa hen insha allahu rabbi moom xale bu jigéen bi dina la abal kër gi et puis dina génn ci biti alalam say loxo insha allah nga koy teg maa la wax loolu a faami day bon rek ak a yées bokk ak moom nday ak baay xale bii mënumaa defal lenn ci àddina yor alalam ji rek di solo ko simmeeku dana ko wex xat te lu desee lu ma la dara dara aha nag maa ngi dem delluwaat fi mu jóge
nga nekk miig. ma doon la fukki junni. kii dañ koy rey mu dee. mérite wu dund. kii ku bon la. du ma rey de. cim. waaye na xam ne lépp lu jëmi ji daj ci àll bi bépp coono bu mu daj dinaa ko def loo xamante ne nii dee moo koy gënal dund. Souleymane ko def loolu sama yaay bi muy dem ñun ñii la la dégg. yow kii dafa bon. yaay suñu kilifa. kii dafa bon. def loolu Serigne sama mag la daa juum baal leen ko. coo aji baal leen ko daa juum. xol bee rafet waaye nag jëm ji def lu bon baaxul nan ngay jàppale doomu jàmbur naawtal ko mu gën barki roogo yàlla in seen ndam loo ma musa may bii moo ma ci génnam waaye nag di nga rëccu lan nga doon jutee ci àdduna. yaay tey moom damay wax alhamdulilah parce que ku ma waxoon dinaa dem ba jàkkaarloo ak yow non du ma ko gëm te yaay jaam bi heure bu amee nat dafa war a delloo xelam ci yàlla ndax yàlla heure buy defar dafay mel ni kuy yàq te tey lépp baax na yaay. macha allah. alhamdulilah. alhamdulilah. mais yaay dafa benn danga faa gën a moolee nag. Dembu wetoon naa